pour dem xeexee Assane Diouf. salaamaaleykum Hélène. waaw maaleykum salaam sëñ bi na nga def. allo Matou. yaa ngi ci jàmm. Hélène. maa ngi ci jàmm bàyyi gisoo maa ngi nii bugg a nelaw sax maa naan tumuro may dem liggéey mais mën naa jàllale message bi. il faut nga jàllale message bi parce que sànq ba ma coupé la ma woo ci suuf wax ma lu doy waar ma ni ko lu mu métti métti dinaa fexe delluwaat en live en direct nga wax témoignage boobu autorité yi jël seen responsabilité te Assane Diouf aussi bu fekkee ne yaa ngi may seetaan mon frère xamal ni que lii c'est un élément boo xam ni il faut nga sóoraale ko da nga am ay noon yoo xam ni dañ leen ngemb dañoo mbala ñu yaakaar ni que am na ñu leen ngemb ñoo xam ni ñoo mën yàlla ñoo mën république bi donc sëñ bi yaa ngi en direct ñu ngi lay jox la parole yaa ngi ci pëccub askan wi merci beaucoup pour ce témoignage en exclusivité Khady Niang maa ngi lay nuyu Demba Ba yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu te ngeen déglu bu baax nag exclusivité témoignage boo xam ni suñu benn compatriote bu nekk Italie moo koy apporté ci ay faits yu am dem tey ay nitu Pape Diouf ànd ak ay nitam ay garde corps am ñu dem attaqué Assane Diouf ci tool yi. waaw di nuyu ñëpp di ñaar ñëpp di jégalu man maa doon woote noonu ba Hélène doon jàllale vidéo bi boobu dama bëggoon jàllale benn information rek. waaw di jégalu ci côté boobu di nuyu tamit fans Assane yëpp comme ñun ñëpp fans Assane lañ. waaw man dafa am li nga xam ne depuis cas bi am dama wàcc liggéey. sama benn boy mu yónnee ma message bi ma ne ko boy ma ne ko lii la mu ne ma Pape Diouf moom moo def li ma ne man de moom xaaral gëwuma lii xaaral ma woo rakki Pape Diouf bi kuy ànd rakki Pape Diouf laalo Xaadim Diouf. Xaadim Diouf xaaral man ma jël note. waaw comme sama xel bi. rakki Pape Diouf sama grand frère mooy ànd ak rakki Pape Diouf kooku laa woo mu tegal ma kaa bi yëpp lu mu demee. ok sa grand frère mooy ànd ak rakku Pape Diouf. waaw mu tegal ma kaa bi. ok affaire bi nan la demee. waaw grand bi nee na ma lépp moo ma ne ko grand mu ne ma booy mu ne ma na Assane def attention parce que gis nga affaire bi du Pape Diouf kese de Youssou Ndour si bokk na si Youssou Ndour même moom Youssou Ndour si la bokk. ah bon. parce que gars yi dañ ko rëñ dañoo fay xaalis ay booy ñuy wër Assane fu mu toll nii parce que nee na ma depuis ñuy jël départ gars bi bëggoon na ma wax fu ñuy jëlee départ sax mais def ne ma booy na wax leen bu dee yaa ngi def bu gars yi di def line woo leen nga ne Assane mu def attention parce que bu dul loolu gars yi dañ koy rey parce que lu ñuy def dañ ko bëgg a rey xaalis boobu noonu mu tudd ak belsi bi loolu moo tax gars yi mer parce que dañ ne Assane dafa leen bëgg a daane seen société bi la bëgg a daane. loolu doy na waa di sëñ bi. waaw loolu ñoom. est-ce que mun nga ma nee na ma ku signalé sax. li nga ma wax ni bu ñu toppee ci suuf mun nga ma jox turu ki la ko wax. non gaan bi mun ma ko jox parce que bu ma ko joxe turam ku muy àndal peut-être mën na seetaan line bi mën na dem mu ne gaan bi dulukat la parce que gaan bi dañ ko fay mu bañ moom xam na gaan bi dañ ko fay mu ne moom bokku ci parce que moom nee na cas politique mënu see bokk moom mën na xaritoog gaan bi lu nekk mais moom dem jàpp doomu jàmbur toroxal ko nee na moom loolu du si dugg. ok donc parce que gis pour yaakaar ne gars yi dañoo raar mu de booy bi billaa wallaay loolu la ma wax mu ne ma Assane na moytu gars yi fu mu toll gis nga waa Pape Diouf noonu seen groupe boobu noonu am na ñeneen ñu nga xam ne ñu ngi si ginnaaw du question Assane fu muy dem gars yi dañuy xam fan la nekk fu mu toll nii parce que gars yi daf ma wax mu ne ma Assane bu dee yéen a ngi mu ne bu dee gars yi ñu ngi def line man ma fexe ba dugg ma wax mu ne ma naa wax Assane mu def attention parce que booy ñu ngi koy wër billaay ñu ne suñ ko jàppee danañ ko rey parce que loolu lañ ko bëgg a def dañ ko bëgg a éliminer. ok écoute li nga wax duma ko jël duma ko effacer. maanaam duma ko effacer d'un revers de la main. On prend note on espère que les autorités ont pris note que Khadim Diouf frère Pape Diouf. Pape Diouf bi. répétel wax bi mu gën a leer. répétel wax bi Khadim Diouf ma ne Khadim Diouf. moom mooy àndal sama grand frère bi du ma tudd turam man nag mën naa tudd sama tur waaw mais turu sama grand frère bi
duma ko tudd parce que moo ko tuddee mën nañ na booy bi amul problème fenkat la mën nañ continuer explication mais amul problème bul xalaat li nit ñi di wax mais man yow li nga information